toj sama bopp bi waay yaay way sama day toj sama bopp bi waay yaay Minta passé na de xamati na xaaral ma day waxu gaaw bala gàncax bi di tëbb ci école bi. Silence. Mais où est Amadou? Il n'est pas encore venu. Il ne vient jamais à l'heure, celui-là. Salaamaaleykum. taxawal yow foo jëm suñu classe xanaa. bopp gaal bul fondoo nit ñi de 8 heures jot na bu yàgg tëj naa porte bi bu yàgg yow biñ sonee kañ la fan nga nekkoon tëj naa buntu bi bu yàgg bul fondoo de gardien loolu nga dee wax. may na sama jàmm laa doon nelaw ba sa taat yi tàng nga ñëw fii di ma sonal xoolal 8 heures jot na tëj naa porte école bi loolu la ma directeur sant jóge fi demal ma xaar ba 10 heures kon directeur moo dee sant lu bon loolu. bul ma sonal xam nga la yow xamee naa la chaque jour nga tànn jóge fi ak sa bopp gudd bi di mel ni kuuru roof xool ko bopp bi di mel ni terrain bu la sa terrain bu la maam. kii ku muy waxal ci du gardien école bi moom la xaaral tey rek ma dee tëj bopp bi. way sama day toj sama bopp bi waay yaay way sama day toj sama bopp bi waay yaay xew amatina de xale yi seen livre les courses de suluxu ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen